ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf mbiri ngànnaay ak mbiri dorog l'observateur ne nañu moo tax ndakaaru nekk ci pression ubbil yéenekaay bi munition de guerre di bali fetal yu rëy te bari yi ñu jàppoon ci porum Ndakaaru tax na réewum Italie bind ab leetar ministre de la justice bu Sénégal vice président bu réewum Inde it yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne keroog ba ko président Macky Sall dalalee ca audience ma nga fa doon joytu kaa bu ñeenti doomi Inde yi ñuy tëyee ci réew mi ci mbirum juróom-ñetti tonni hashish ak ñetti téeméeri kilo yu ñu fi jàppoon MV Eloka di bato bi ñu jàppe woon bali fetal yi ñi yoroon bato ba di équipage ba l'observateur nee nañu auditionné nañu leen muy capitaine bato ba di convoyeur ba la ñu wax doyen des juges ci seen audition ba journal bi xëy nañu ko baaxe Le Quotidien xëy ñu baaxe beneenub xibaar bu ñeel wàllu kaarange ci réew mi li mu bind moo di état bi tëj na ràpp porox ndoll yi ci frontière yi ngir benn samba boy wala benn defkatu ñaawteef du mën a dugg ci réew mi ca diwaanu Kédougou fa la ñu samp ay gendarmerie ngir ñu mën a waggar bu baax a baax ci frontière yi am na brigade gendarmerie bu ñu def ca Fongolémi am na brigade gendarmerie bu ñu def ca Xosanto am na it ab brigade gendarmerie bu ñu def ca Manko moom Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne police ub Sénégal siiwal nañu ab lim mu di ay chiffres ci tolluwaayu criminalité bi ci réew mi Quotidien nañu loolee démb la woon ba ñuy siiwal seen rapport d'activité bu 2021 gi fa la ñu xamle ne ñoom waa police jot nañoo defeere daaw ci réew mi lu toll ci fukki junni doomi aadama ak juróom yu teg téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent xayma nañu it ñoom waa police 22 422 infractions yu am fii ci Sénégal ci 2021 gi wax nañu it ne région bu Thiès bokk na ci région yi nga xam ne fa la yàmba ji ëppee lu muy jalaañoo Sud Quotidien xamal ñu ne ca Kees fa la police nationale ëppee lu mu jàpp ci yàmba nee nañu jàpp nañu fa lu toll ci 929,1 kilo yàmba Kolda moo ci topp ak 377 kilo yàmba Ndakaaru soog a ñëw ak 189,877 kilo yàmba njiital police nationale moo ko képpéem fooy tollu di ko seen ci xët mu njëkku laas yéenekaay bi bind ne waa police wax nañu ci seen rapport d'activité ba ne li ñu jot a defere ci ay doomu aadama daaw ci réew mi ëpp nañu fukki junniy doomi aadama ak juróom Vox Populi dolli ñu ci ne ñoom waa police dolli nañ ci ne mbirum criminalité ci réew mi li ñu am ci 2021 gi dafa wàññeeku boo ko gam-gamle ak li woon ci at yi ko jiitu wax nañu it ne téeméeri mbir yu ñu song leeral nañu juróom-ñeent fukk yi ak juróom-ñeent maanaam taux d'élucidation bu toll ci 99%. Le Témoin di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne defkati ñaawte fii ci réew mi mu di wëyu yeeg saay-saay si police mayu ñu leen dara ku fi lapp-lappi rek faj nañu la am paj ku ko wax santé ministre de la santé bu bees bi di docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye moom ak Abdoulaye Diouf Sarr mi mu remplacé ñooy joxante ay fleur ci xët mu njëkk journal La Mandat yéenekaay bi nañu démb la woon ba ñuy amal seen passation de service ci ministère de la santé foofee yéenekaay bi nee nañu fa la docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye waxee ne kii di Abdoulaye Diouf Sarr lépp lu mu liggéey ci ministère de la santé mu di ab bilan bu baax wala bilan bu bon maag moom a ko bokk source waa nañu yamalewu ko rekk ci Abdoulaye Diouf Sarr nee na muy Diouf Sarr di fukki ministre de la santé yi mu jot a liggéeyal bilan bu ñu fi am rek maag ñoom a ko bokk journal lay fa nañu ca ndajem passation de service ba Abdoulaye Diouf Sarr wax na fa wax ju fort te rafet te daw yaram Vox Populi ne ko wax ja di témoignage moo jooyloo docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye ñii jooy seen mbokk te seeni ronkoñ fa regul di waa kër Asu Soxna Libération nee nañu coow li pënd bi wuréegul ne sage-femme yi ñu ci doon tudd te ñu daan leen ay sursis daan ya moo leen neexul ba tax muy jëkkëri Asu Soxna di yaayi Asu Soxna dem nañu porter ji plainte non assistance à personne en danger homicide volontaire faux usage de faux yi mooy yi ñuy toppee waa hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga fële ca Kees l'observateur mu nga ñu fay nettali lu doy waar lu ñu doon atte ca tribunal ba mu di benn femme bu mere gorom bu jigéen xuloo ak moom dóor ko ay gourdin ba maire ba mujjee urgence